mais parce que àjjuma ji day door a jot yàlla sunu borom da koy door a tudd voilà et ñu sante ko yàlla tu sais àdduna dara yéexul lu jot rek yomb waaw sëy moom àjjuma la bu àjjuma ji jotee ala kulli aal da ngay sëy voilà tey yàlla boole na maag nag góor gu baax waaw koo xam ne vraiment jàmbaar la te amul benn problème. monsieur Niang monsieur Niang non xamantewuñu ci liggéey bi monsieur Niang lu extraordinaire laay wax ndax je pense que nit ñi xamee nañ ma aussi ak Ouleye Mané nga xam ne xarit la doomu ndey la lépp la ci man sama xamanteeg sama jëkkër ci loxoy Ouleye Mané la jaar voilà te ndeysaan daf ma doon wax tout le temps naan ma avec tout ce que tu as traversé ñeen neenu ma la ngay sëy ak koo xamante ne da lay sonal dama lay yéene koo xamante ne dafa sedd guy te loolu la ma yàlla may jëkkër ju sedd guy waaw ku calme man maay jinne bi waaye moom moom dafa calme macha allah. mais bëgg dem da nga ñu wax ci télé yi ci réseaux sociaux yi amoo chance ci gars yi quoi. waaw loolu démb la xam nga tu sais les expériences ça forge toujours le caractère de la personne boo dundul lu metti bu lu neex ñëwee doo ko mën a apprécier voilà et puis lu metti sax nattu yàlla sunu borom la te yàlla ku mu bëgg lay teg nattu voilà loolu c'est des histoires passées aujourd'hui je regarde vers le futur ak sama présent tey voilà te leneen li ci des ñu ñaan yàlla li ci des mu neex dans tous les cas dañ koy neexal mu neex.